Before A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim and Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin al-Makin. Salli bi taslimin ala aynin na'im wa sayyidil kawnin basitan na'im. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Yéen mbokki jullit yi ngi leen nuyu baax te di leen ziyaar di ñëwaat ak yéen ci wax Serigne Touba yi def français wolof ak anglais. Jëlee ko ci téere Serigne Alhaji Mbacké yi. Yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ci barkeb Cheikhina Cheikh Ahmadou Khadim. Serigne Touba qaada lahu llahu maxtaara lahu nee na musuma def dara lu rusloo sama taalibe ci sama dund kon bëgguma samay taalibe di doxalee ci anam wu may rusloo. Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul a dit: je n'ai jamais de toute ma vie accompli un acte dont mon disciple puisse avoir honte. Aussi n'aimerais-je pas que mes disciples se comportent d'une façon qui me fasse honte. Serigne Touba Khadalahullahu Makhtalahu said, never in my life have I done an act that my disciple could be ashamed of, and I would not like my disciples to behave in a way that would make me feel ashamed. The Cheikh said, never in my life have I done an act that my disciple could be ashamed of, and I would not like my disciples to behave in a way that would make me feel ashamed. Amin ya rabbal alamin. Shifa'u jismi wa shifa'u qalbi Muhammadun salam.